Yeah. Please tell me that I can't, that I won't, that I fail, that I'll never make it out, yeah. Please tell me all the bad, never good, fill my head full of every single doubt, yeah. Please say any negative thoughts, I pop off when I hear people say I cannot. I get off to the thought of proving everyone wrong, I won't stop to the top, so you better back off and get lost. I'ma stay loud, stay proud, never running out, never heading south. I'll be spreading out, call it word of mouth, can't put me down, I'll be getting loud. You can have your doubts, not what I'm about, have your f***ing cloud, it be raining now. I keep making sound, go another round, I'm legend bound, can't stop me now. You don't wanna fuck with me, a slow burn like a disease. Just tell me that I can and I'll show you things that you couldn't believe. Just tell me that I can. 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 Cause I just wanna hear it out your mouth, yeah. Give me fuel, it's a tool that I use to go ahead and run my mouth, yeah. I take shots, I take loss, I make shots, I miss lots. That's how you get big boss, you get yachts, you swing lots and pop off a big shot. I ain't done chasing, got big dreams, bigger things, impatient. Who's at the top think they need replacement? Who's at the top think I'm gonna erase them? Face it, I don't give up quick, I don't give up shit, I won't give up this. Cause I know that I want it, know that I'm on it, I'll make it, I promise. You don't wanna fuck with me, a slow burn like a disease. Just tell me that I can and I'll show you things that you couldn't believe. Just tell me that I can. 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 Cause I just wanna hear it out your mouth, yeah. Give me fuel, it's a tool that I use to go ahead and run my mouth, yeah. I take shots, I take loss, I make shots, I miss lots. That's how you get big boss, you get yachts, you swing lots and pop off a big shot. I ain't done chasing, got big dreams, bigger things, impatient. Who's at the top think they need replacement? Who's at the top think I'm gonna erase them? Face it, I don't give up quick, I don't give up shit, I won't give up this. Cause I know that I want it, know that I'm on it, I'll make it, I promise. You don't wanna fuck with me, a slow burn like a disease. Just tell me that I can and I'll show you things that you couldn't believe. Just tell me that I can. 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 Just tell me that I can.
cause I just wanna hear it out your mouth, yeah. Give me fuel, it's a tool that I use to go ahead and run my mouth, yeah. I take shots, I take loss, I make shots, I miss lots. That's how you get big box, you get yachts, you swing lots and pop off a big shot. I ain't done chasing, got big dreams, bigger things, impatient. Who's at the top think they need replacement? Who's at the top think I'm gonna erase them? Face it, I don't give up quick, I don't give up shit, I won't give up this. Cause I know that I want it, know that I'm on it, I'll make it, I promise. Assalamualaikum gars yi comme ni leen ko waxee woon ci 17 décembre bi ak waa Dakar Banlieues Bilers bu nekk journée boo xam ne seen anniversaire la ñuy fêté muy 2 ans yi voilà tey moom lañ doon commencé def benn convoi boo xam ne ñu déparé Elton Mermoz def PDN 3 bi tey ñu am fii suñu ay naataangoo yoo xam ne ñoom si biir association bi lañ nekk ñu war leen am ay laaj yu leen laaj si biir activité bi salaamaaleykum grand ñu ngi lay siyaar. maaleykum salaam maa ngi tudd Mamadou Ndiaye di président le réseau sénégalais des organisations d'usagers des deux roues di le président de la fédération nationale des deux roues du Sénégal nekk vice-président Dakar Banlieues Bilers voilà. ok tey ngeen organisé benn journée boobu de sensibilisation la pour la sécurité routière ok tey yow ban yëg-yëg nga am ak ban sentiment nga am ci journée bii nii par rapport ak activité yi fi am. bon li may njëkk wax ci loolu mooy que dommage que déposé woon nañu benn demande d'autorisation pour que ñu mën a def benn randonnée bindoon nañu autorité bi pour defaale une campagne de sensibilisation sur la prévention et la sécurité routière fétewaale anniversaire u Dakar Banlieues Bilers ñu invité nag toute la jeunesse sénégalaise plus particulièrement waa Dakar ak team yi nekk Dakar yi yëpp boo xoolee mbooloo mi nga gis di nga xam ni wuyu si nañu yàlla def aussi autorité bi daal ni fi ñu ko doon bëgg def dafa nekk place boo xam ne place su ñëpp la bu benee ne buñ ko bindaatee dinañ ñu changer milieu bi mën nañ ñu jàppale pour ñu am autorisation bi loolu moo tax nag ñu ñëw fii daje fi Limodak pour fêter suñu anniversaire bu am solo bii. balaa may connaître sa question nag dinaa lancer un appel solennel aux autorités de ce pays là plus particulièrement le président de la République xamal ko ñun Sénégal lañu dëkk fii la ñu bokk dañu bëgg a taaral suñu dëkk dañu bëgg a waxtaan ak suñu jeunesse su dëkk pour que xale yi mën di respecter code de la route di sol casque bu ñu dawal di sol ay chaussures fermées di sol ay gants ainsi de suite ñun loolu kese mooy suñu mbébét mooy encadrer cette jeunesse là pour que ñu bañ a dugg naka su dul noonu kon tey bu ñu ñëwee tey soxla leen bëgg a sensibiliser xale yi bëgg a waxtaan ak ñoom ensuite ci comité ad hoc bu ANASER laa bokk donc loolu bu amee war nañu mën di jóg di ànd ak ñun di ñu accompagner parce que ñun bu ñu demee ba mënatuñu am jàmm si suñu réew wala mënatuñu am loo xamante ni war nañ ko def pour suñu jeunesse réew ñun lan la ñu représenter suñu réew am na ay xale yu am talent yu fi nekk am na ay xale yu gëm seen bopp yu fi nekk di wax aussi ni même le représentant des cak-cak du Sénégal bi nga xamante ni aussi ñun ñoo leen jiite ñoom ñëpp tey bu ñu doon bëgg tey def dara yu mel noonu da ngay gis ni dañuy am ay gàllankoor mais ñun kañ la ñuy am indépendance suñu dëkk kañ la ñuy yëg suñu bopp ni suñu si dëkk bi la bokk si dëkk bi lañ bokk donc loolu entre parenthèse la woon boo xamante ni dama ko ci dugal di wax nag Dakar Banlieues Bilers kenn mënatu ko génnee ci wàllum deux roues ndax campagne de sensibilisation yi te lépp ñoo koy defal suñu bopp ñoo koy def suñu ay doole bopp amuñu benn soutien amuñu benn soutien amuñu sponsor bon sponsor yi peut-être dañ koy yéex a démarché peut-être loolu la te ñu ngi ci fin d'année donc loolu kese la donc li ñuy wax rek mooy que nañu état bi gën a considéré nañu gën a jàppale hydrocarbures yi station yi nga xam ne ñu ngi fi dañuy dugal seen loxo ci campagne de sensibilisation xale yi su ko defee xale yi mën a am ay formation yu baax état bi gën a dugal seen loxo ci ñoom ñun loolu rek lañ leen demandé. souvent yan difficulté ngeen di faral di rencontrer si kaw tali bi yu demee noonu. waaw tali bi moom problème yëpp mooy c'est la police et la gendarmerie jàpp naa ni nag seen liggéey la ñuy def mais nag il faut que ñu xaw a teggi seen loxo tuuti di waxtaan ak xale yi parce que am na ay boo yu bëri comprendre ñu moto boo koy jënd da nga war a am kayit bii da nga war a am lii da nga war a am lii am na ñoo xam ne bu ñu amee acte de vente rek dañuy ñëw duñu soxla casque amuñu permis amuñu dara. est-ce que loolu yéen a ngi def ay sensibilisation pour booy waaw mais lu mel nii ñuy organiser lii moo tax autorités yi di ñu accompagner parce que yu mel nii ñuy def dañ ciy waxtaan ak ñoom ci loolu pour wan leen ni moto kenn du ñëw rek jënd ko ci cadre bii lii ak lii nga ko war a jëlee fii ak fii nga war a jaar mais ñun loolu buñ koy defal état bi daf ñu war a jël en charge mais tey da ngay jóg pour def benn affaire mais ñu lay bloqué ci côté bu nekk mais pour lan et cette jeunesse là a besoin de. parce que activité bi tey gis naa ne dawal moto def convoi te mënoon na am par exemple benn panel wala benn conférence boo xam ne dañuy waxtaanee yu demee noonu. mais loolu ñun ñoo ko daan defal di ko fayal suñu bopp di ko defal suñu bopp
donc ci loolu la ñu taxaw tey ñun loolu la ñu bëggoon pour def une campagne de sensibilisation gën a soñju ndaw ñi parce que xale yi li ñuy dee ci tali bi di accidenté parce que am na accident yoo xam ne boo ko amee sax ñaanal ñu ko kenn dara mais nga génn àdduna sax moo ko gën ndax accident boo xam ne yow mënutuloo sa bopp dara lépp dañ la ko mënal loolu dafa metti donc ñi ngi lancé un appel autorités yi ni leen nañu gën a am considération si ces jeunes là ci ces conducteurs de deux roues là moto yi nga gis yi benn bu nekk lu mu tuuti 5 millions lay jar kon ñun duñu ay cuune duñu ay como duñu ay nit ñu ndaw nañu bàyyi di jël tamit maa ngi profité aussi ci occasion bi di wax le gouverneur de Dakar mi nga xamante ni moom moo ñu njaboote bu ñu amatee ay arrêté yoo xam ne dañ koy jël pour interdiction dawalkatu deux roues yi nañ ñu sarax ngir yàlla ñu avertir ñu 2 jours 48 heures wala 72 heures ñu woo kilifa ñi nga xam ne ñoo ko ŋànk ñu def ko ci presse bi ñun ñu jël ko dugal ko suñu réseaux sociaux yi dugal ko suñu groupe WhatsApp yi ainsi de suite su ko defee ñëpp mën a jot information bi moo gis ku xëy sa jabar nekk hôpital wala nga am naa nga xëy di yóbbu ay ordonnance wala jëndi dara ñu ñëw jàppale ci yoon bi li muy yàq dafa bari te nag xale yi di daw di def cak-cak ainsi de suite ñoom loolu rek la ñu mën a am ci li ñuy fay seen électricité si la ñuy takk jabar si la ñuy fay seen ay néeg si la ñuy ngénte si la ñuy def leneen ak leneen donc kooku boo ko teree benn jour rek yàqal nga ko loo xamante ni bon du ñu wax ni du ko amaat mais dina impacté ci liggéeyam voilà kon gars yi ñoo ko déggandoo sa autorité yi na si gars yi jàpp jox leen loxo dooleel leen di leen taxaw ci activités yi ñu def boo ko defee sensibilisation bi day jaar yoon parce que ce sont des jeunes yoo xam ne ñu ngi ci dëkk bi di liggéey te moto yi nga gis ni comme ni nga ko waxee benn bis nekk ñu jar ay 2 millions comprendre nga amoon naa benn gars yi nag bu ne woon da cee bëggoon xam naa ne foog mu utaat 2 millions parce que 400 000 la yor kon gars yi ñoo leen ko lancé waat ngeen ñëwaat jàppaat ci bagage yi autorités yi gouverneurs yi comme ni nga ko waxee ngeen ne informer gars yi à temps bu ko defee information mën a jàll amoon nañu benn gars di lancer aussi beneen appel aux conducteurs de deux roues nañu gën a respecter seen bopp xam ñoom ñooy ñan nañu correcté ci kaw tali bi nañu respecter code de la route nañuy sol casque parce que loolu ñun mënuñoo concevoir koo xam ne yaa ngi dawal moto doo sol casque doo sol chaussure de chaussure fermée doo sol ay gants loolu ñun dañ koy condamné ànduñu ak ñoom ci loolu képp ku ñu gis aussi ngay jël moto di si dem jël alalu jàmbur di si def naka su dul noonu wala nga siy jaay drogue wala nga si def leen ñun bokkuloo ci ñun ñi nga xam ne nag dañu ñëw pour yàq suñu secteur ñun ànduñu ak ñooñu tey ànduñu ak ñooñu suba loolu dañu bëgg mu leer nañ voilà donc loolu laa bëggoon message bu am solo bu mu envoyé les conducteurs de deux kon gars yi leer na ñun ñu dawal vélo yi gars yi ñu takkaat dàll yi takkaat casque yi ak gants yi waaw képp ki nga xam ne yaa ngi teg ay deal ci biir dawal bi ñu ne bokkoo ci association bi bokkoo ci mouvement bi yow te yaay def lu la neex mais gars yi boole loolu maaleykum di leen nuyu encore une fois di leen remercier tey yéen ñi nga xam ne tey yéen ñu teewal fii pour li nga xam ne mooy Sénégal ñëpp jot ci ñëpp gis ko li nga xam ne tey mooy li ñuy dund ñun suñu biir parce que dañ naan ku nekk rek xam nga sa passion ñi football la ñuy topp ñi xar yi la ñuy topp ñi leneen ak leneen la ñuy topp ku nekk ak li nga bëgg sa biir xol maanaam tey yàlla dafa def ñu dajaloo fii pour maanaam mu nekk suñu deuxième édition boo xam ne dañuy fête suñu anniversaire mu nekk peut-être dañ naan ëpp na 2 ans mais bii mooy suñu deuxième édition boo xam ne dañoo woo képp ki nga xam ne suñu mbokk baykat suñu frère nga suñu xarit nga képp ki nga xam ne tey yaa ngi dund moto sa biir xol ñu dajaloo fii waxtaan li nga xam ne tey noonu la ñu mën a respecté li nga xam ne mooy code de la route ak sécurité bi nga xam ne tey moom la ñu war a jël ci wàllu dawal moto ñuy sol casque di sol gant maanaam tey jug di sensibiliser ñëpp sur la sécurité et la prévention routière kon gars yi ñu ngi ciy woo ñëpp ci gërëm ñëpp kontaan bu baax ñi nga xam ne tey ñoom ñoo fi teew di dund lii ak ñun. waaw man lu la gën a neex si bis bi lan la tey. waaw mais le fait que gars yëpp bàyyi seen liggéey ñëw taxaw tey fekkee lii. waaw mais loolu si gën loolu si xaw a naqari loolu ñaxtu. waaw mais tey li ñuy ñaxtu mooy tey ñu ngi ñaan yàlla tey ñi nga xam ne ñoo fi nekk mën a jàppale ñi nga xam ne tey ñoo nekk si wàllu moto yi am na tey ñoo xam ne ñu ngi ciy liggéey ñu ngi ciy tedd am na ñoo xam ne ñu ngi koy dund am na ñoo xam ne seen passion la kon ñu xool ñuy dawal moto yi ay sénégalais lañ ay ndaw lañu ay responsable lañ ay kilifa lañ ci biir réew mi ñu xool tey ñu ngi leen di jàppale ñu am ay carte grise am permis ba nga xam ne dañ mën a régulariser borom moto yëpp man daal loolu laay ñaanal. bi gis nañ convoi bi nga xam ne gars yi def nañ ko mu nekkoon anniversaire u Dakar Banlieues Bilers mu nekk journée boo xam ne de sensibilisation sur la sécurité routière gars yi ñëw nañ borom deux roues yëpp ñëw nañ tey dajee fii nii gars yi ànd def benn convoi bu rafet mu nekkoon tey le 10 décembre fii nii ci Dakar gars yëpp dajee nañ fii mu nekk affaire bu rafet da ngeen gars yi li ñu ko waxee seen membre yi nga xam ne ñoo fi nekk seen président bi ak yeneen invité yi nga xam ne ñu ngi bokk si yeneen association yoo xam ne ci wàllu deux roues la ñuy dawal kon gars yi loolu moo newoon bis bi tey di leen jox di dajee ci beneen bis
ci beneen émission incha allah ñu leen wax ne bu fekkee abonné go nga bës bouton bu xonk bi ak cloche bi nga activé ko bu ko defee émission bu dugg dañ koy amaat jaajëf gars yàlla nañ ko yàgg a fekkee muy gën a nice one love